mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk julli du tedd yi rawatina sunu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan ñi ngi leen di nuyoo fii ci barab bu tedd bii di Daarul Moxti ci résidence Maam Cerno Birahim muy kër Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. bu ngeen gisee toogaay bii nag ñu toog ci kanamu sang bu tedd bii di Cheikh Abdou Samane Mbacké imaamu Daarul Moxti moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla xam ni am na ndigal lu tedd lu bàyyi ko ci sang bu tedd bi lu ñu fas yéene jottali mbokk taalibe yi rawatina mbokki Daarul Moxti ak li ko wër. ndigal loolu nag mooy ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér muy journée xasaayit bi nga xam ni Serigne bi daf ko woote ngir fu ab taalibe bi nekk fu ab jullit nekk ñu maase ci jàng xasida ngir ñaanal réew mi ñaanal itam xat-xat yi nga xam ni fi la réew mi nekk suñu borom génne ko ci. bis boobu nag ñu jàppoon ko àllarba fukki fan ak benn ci weeru août ñu waroon koo dajee ca Touba ginnaaw bi nag kenn ku ne xam na ni murit ndigal ginnaaw bi sëriñ bi joxewaat ndigalul fu waay nekk rawatina penc sëriñ Touba yi ñu maase dundal ko fa na mu gën a sellee te kenn ku ne xam na ni bu ñu nee Daarul Moxti dëkk la boo xam ni sëriñ Touba moo jox ndigal a Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti ngir mu sanc dëkk bi kon ci penc sëriñ Touba yi gën a mag ci la bokk. kon moo tax sëriñ bi nag fas yéene ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ndigal loolu nga xam ni moom la joxe ngir ñu defee ko ci penc sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. loolu waral ñi ngi toog ak Cheikh Abdou Samane Mbacké imaamu Daarul Moxti nga xam ni toogaayam bii mën nañoo wax ni ndigalul Cheikh Mouhamadoul Bachir moom borom Daarul Moxti la waaye toogaayub Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mi yore kàddu njaboot gi la ndax ñoom ñëpp ñoo maase jox ko kàddu gi. li waral lool nag mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit ak lépp loo xam ni dañu koy def ci dëkk bi bu ñu ko doon tënk dañu koy tënk rek ci diine yi lislaam te moom la sëriñ bi dénk diine ji fii ci Daarul Moxti kon moo waral mu toog toogaay bu sell bi toogaay bi nag ñu ngi ko toog ak mën naa wax ni njabootu borom Daarul Moxti gépp ndax ci wet gi sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëriñ Mbaye Ndiaye cëll lañu ciy gis nga xam ne dana teewaaleel mboolem seexi borom Daarul Moxti yëpp ci jataay bi ci sunu wetu ndeyjoor sëriñ Gana Messere Maxtaar moom Cheikh Mouhamadoul Mokhtar moom sëriñ Cheikh Awa Balla moom borom Daarul Moxti mën naa représenté waale mboolem taalibe yi ak waa ahlu xasaayit ni ko sëriñ bi waxee. ci suñu wet ba léegi sëriñ Abdou Khoudous Jenn mi nga xam ni moo topp ci njiitul islaahu daaree ni moom itam mi ngi toog dana yëkkati kàddu yu am solo soññee jëmale ci bis boobu war a doon àllarba fukki fan ak benn ci weeru août fii ci diwaanu Daarul Moxti. kenn ku ne xam ne ni ci woote bu njëkk ba Daarul Moxti gépp dañoo waroon a fas yéene waaj ngir tàbbi ci dëkk bu sell ba di Touba nañu ko doon baaxoo tàbbee nag ci bu sëriñ Touba mosee woote ci lépp lu mu sant borom Daaru Moxti mu man ca noonu lañu ko doon waajee bi ndigal dabaatee nag te lu dul ndigal amut njariñ te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam moo tax ñu fas yéene dundal bisub sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul boobu. dañuy jox kàddu gi sëriñ Gana Messere Maxtaar di kenn ci njabootu ga Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti bokk ci ñi nga xam ne itam sëriñ bi teg na seen loxo ci liggéey bi nga xam ne mooy journée xasaayit bi ci lu jëm ci wàllu coordonné waaye bi Daaru Moxti di woote nag kenn ku ne xam na ni comme sëriñ bi nee na ko ñëpp dundale ci seen i penc mu wane ni ci pencu borom Daaru Moxti la bokk kon moom lañuy jox kàddu gi mu indil ñu ay leeral ci li waral woote bi bu ñu noppee incha allah sëriñ Abdou Khoudous Jenn ñëw bu ñu noppee ñu jox Cheikh Abdou Samane Mbacké al imam mu yëkkati ay kàddu mu doon kàddu sëriñ Bassirou doon kàddu njabootu borom Daaru Moxti gépp ñu maase waajal bis ba incha allahu rabbi àllarba fukki fan ak benn ci weeru août ñu maase teewlu sëriñ Gana Messere Maxtaar. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ni seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mun naa la lislaam yëpp màggale ko ànd ko njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye di ko ñaanal Serigne Bachirou moom maam Thierno Ibrahima mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu borom daaru suñ borom yàggal ko te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal way juróom bu baax borom Daaru Moxti mu àggale ko nuyu njabootu borom Daaru Moxti gépp jaare ko ci turu sunu kilifa gu baax gi nu feggool muy Cheikh Abdou Samad al imam moom sëñ Mouhamadou Awa Balla di ñaan yàlla sunu borom dëgëral ko te mottali ay yéeneem ak i jéegoom. jataay bii di jataay boo xam ne it ci li mu jëm mooy ndigalu sëriñ bi nga xam ne dafa joxe ndigal ne bis boo xam ne nañ ci jàng alquran jàng ci xasaayit waaye yëkkati ko nga xam ne jàngkati xasida yi ñiy kuréel ak ñiy rajas te tey njàng mu sell la sëriñ bi wax ne nañ leen dajale ñiy durus di durus ñiy jàng di jàng. ñu berndeel leen ba mu ko waxee ba noppi it moo jëkk a yëkkati addiyam dugal ko ci taalibe it am taxawaay bu toll ni ñoom it
fas yéene ko feelu ci loolu ñaan ko ngir mën caa bay seenu sas. mu wax ne dañ ko yaatal ci penc Serigne Touba yëpp penc Serigne Touba nag bu ñu ko waxee Daarul Muxti mel ne penc jiituwu ko ca ngir ka nga xam ne moom penc ma di Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. loolu moo waral ñoom it ñu fas yéene taxawal loolu ni ko Serigne bi santaane ci ndigal ci bis boobu bu ñu ca yeggee ci àllarba ji ñu saxal ko fii fi Daarul Muxti defe ko ni ko sëñ bi bëggee nag boole njàngum xasida ak bernde ngir defal sëriñ bi ak bëggam ndax sëñ bi dafa wax ne nañ ko def dellu ci sëriñ bi bu ko defee sunu borom mën a nungu yëpp mu mën a nekk ay njëriñ kon loolu mooy teewaay bi ci woote bi nga xam ne dañu koy woote ci Daarul Muxti taalibe nag ndigal rek ndax ki am yéene bëgg a def sëriñ bi ne lañ ko yaatale fépp ci penc sëriñ Tuubaa yi kon fu ab taalibe nekk te pencum sëriñ Tuubaa nekk fa bérébu sëriñ Tuubaa nekk fa ma des na ko faa dundale loolu nag defe naa bu ñu cay wone misaal it kenn waru caa jiitu Daarul Muxti ndax sëriñ Tuubaa moo waxoon ne lam yu xaalif nii lam yu faarix nii mësta juuyoog man mësta tàggoog man kon lu sëñ bi joxañ rek ca la maam Thierno di nekk moo waral njabootu borom daaru gépp ànd fas yéene saxal ndigal loolu nga xam ne moom la sëñ Mouhamadul Mountakha woote ñu ñaan yàlla nag mu kàttanal nu ban defe ko ni ko sëñ bi bëggee ndax boo ko amee ni mu ko bëggee rek noonu liñ bëgg lépp danañ ko am asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Ibrahima Fati mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu ñëpp ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci turu fédération Islaahu Daarayni bu Maam Thierno Birahim fédération Islaahu Daarayni daayira la boo xam ne wala kuréel la goo xam ne yitteen ñëpp mooy daw ci service su Cheikh Ibrahima Fati ginnaaw bi ñu jotee ndigal nag ci Serigne Bassirou Anta Niang ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Rafat mu amee ko nam ko bëggee amee ko nu kawee njortam tam ànd ak ñun ñu fekk ko ñun ñëpp ginnaaw bi nu amee ndigalam jaaree ko ci Serigne Abdou Samad mii moom sëñ Mouhamadou Awa Balla moom it ni ñu ñaanalee Serigne Bassirou Anta Niang noonu lañ koy ñaanalee mu yàgg fi lool te wér képp koo xam ne am nga pas-pasu liggéeyal Cheikh Rafat wala am nga pas-pasu liggéeyal Serigne Touba tan boole la ak Serigne Abdou Samad xamal ne boo demut ci yow la kon nag ñun ñëpp fas yéene na ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér suñu xel dal na suñu xol sedd na ci boole gi nu sëriñ bi boole ak yow ndigal lii nag Serigne Bassirou Anta Niang dafa wax ne dafa bëgg ni ko Serigne Mountakha bëggee ni ko Serigne Mountakha waxe ñu defe ko noonu te defe ko nu kawe njort ndax Cheikh Ibrahima Fati kat kenn mësu koo man wala kenn mësu koo dab ca kanamu sëriñ bi kenn mësu koo dab ci liggéeyu sëriñ bi daf daan wax ne lu mu ma sant danaa ko def lu mu bëgg dana am lu mu ma sant danaa ko def kon nag pas-pas boobu ak taalibe boobu ba léegi moo fi nekk waa daaru gépp waajoon man waaj gu wér goo xam ne li mu bëggoon mooy wut benn barab ca Touba képp ku jógee Daaru Musi boo egsee nga dal fa ñu waajtaay yéeme yoo xam ne jàppoon nañ ne bu fekkee dana am ñu des si dëkk bi du bëri waaye nag ndigal moom ab taalibe amul lu dul ndigal nag dab nañu Serigne Bassirou Anta Niang wax na ne ñun ñëpp nañ maase jëfe ndigalu sëriñ bi mooy waajal ko bu àllarbaa képp koo xamante ne si julli nga fajar ba pare na ñun ñëpp nañ daje ci penc mi waajal bis bi ni ko sëriñ bi bëggee tam ànd ak dal ak yar ak ay teggin ak sellal ndax xasida Sëriñ Tuubaa yi moom ak sell rek la laaj li mu cay soññewaatit mooy képp koo xamante ne si yaa ngi ñëw te mën a indaale ay bernde na nga ko waaj indaale ko ndax loola sëriñ bi da ko caa boole képp koo xamante ne si xëy na yaa ngi beneen barab te dimu dégg te aju ci Daarul Muxti wala nga di taalibe wala nga bëgg lu baax te mën a defar ay bernde na nga ko defar indi ko ci penc mi teg ko ci loxol Islaahu Daarayni terewul nag daayira bi moom dana taxawaay bu wér boo xam ne bëgg na ne képp ku fa ñëw doo xiif doo mar loolu moom sunu taxawaay la boo xamante ne si fas yéene nañ ko ni ko sëriñ bi bëgg ñu defe ko noonu kon nag ñi ngi soññi bépp daayira kuréelu daayira boo xam ne yaa ngi woon nekk ci dëkk bi wala képp kuréelu xasida boo xam ne yaa ngi woon ci dëkk bi daan yëkkati xasida wala nga koy durus ba ci ñi nga xam ne dañuy rajas ni ko sëriñ Gana waxee rek noonu la ko sëriñ bi bëggee képp koo xam ne bis ba daal nit na saf-saf ak xasida te ñun ñëpp ñu am yéene nag waxuma la solution ci biir réew mi
waaye solution ci adduna bi jàpp nañ ne xasida Sëñ Tuubaa yi moo ko mën a indi. kon nag ñun ñëpp nañ am yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu te teewlu ko te ñaan jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci adduna bi. yàlla suñu borom saafara. da képp daara alxuraan boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi ndax daara yëpp am nañu kuréelu xasida yi ci ëpp am nañ ko daara yëpp kenn ku ci nekk bis boobee daal nañ jàpp ne lépp lu dul farata war nañ koo mën a bàyyi ñëw ci wooteeb Sëriñ Muntaxa bi nañ am yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu fas yéene jaayante nag le 11 août boobu yitte ju waay mën a am te du farata dëgg-dëgg war nga koo mën a bàyyi ñun ñëpp ñu daje ci penc bi kon nag loolu mooy ndigal li nga xam ne bàyyi koo nag ci Sëriñ Basiru Antañang ñëw ci Sëriñ Abdou Samad ñun waa Islaahu Daara yi ñu fas yéene taxawu ko taxawaay gi ak mbooloo nag fu ñu daje mënul ñàkk organisation rek waaye sëriñ bi ñëpp la woo ñu képp ku ñëwit na nga jàpp ne organisation ba ca nga bokk kenn ku nekk na organiser boppam laataa muy ñëw moom ñëw ci ak dal ak yar ak i teggin ak taalibe te am pas-pasu njàng mu sell moo xamante ne ni ko sëriñ bi bëggee daal ñu amee ko nu kawe suñu njot kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan nag ñu àgg ca te benn jafe-jafe bañ a am jamono jii nag ñun ñëpp xam nañ ne am na mbas mu am ci àdduna bi ba képp ku fay ñëw mesure barrière yi nga xam ne moom la kër docteur joxe ñu sàmmanteeg moom képp kuy ñëw na nga yor masque na nga yor sel te la nga xam ne mooy li nga xam ne moom la wax ne ku ko def mucc ca yàlla ñu ngi ñaan képp koo xamante ne si yaa ngi ñëw nga sàmmanteeg mesure barrière yooyu kon nag ñu ngi woon ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw te nañ fa nekk ba ni ko sëriñ bi bëgg ñu amee ko noonu yenn fa ba takkusaan ba sëriñ bi jox yeewi ñu soog di dem kon nag daal woote baa ngi noonu ñu ngi woon ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina wa sallim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ñoo ngi nuyu mbokki taalib yëpp ñoo ngi ndokkee ñëpp ñaan ñëpp jàmm surtout sëñ Basiru di toogal borom daawu tey moom jox ndigal ma ñëw fii ànd ak daara Islaahu Daara ni jot ay kàddoom ak ndigalam ñun ñëpp dëgg nañ fan yi li sëñ joxe woon Sëñ Tuubaa Ahmadu Muntaxa ci ñàkk xasida ñu jàppoon ne ñëpp dañuy dem Tuubaa daje fa ñoom ñii sax daal waajoon nañ ba tàggoo bu bëgg a dem suñu jox na ni fu ñu dem waaye ñun ñu baax ñi dañu xam mbir ñu taq di kàttanu doomu aadama man yàgg yërëmbaane ci nit ñi si nga xam ne bàyyi noonu seen yëpp dañ dem mën a dem ak mu dem te jamono toll naqare jafe-jafe yoo xam ne pour nga jógee fa nga jógee ak foo may nekk dem Tuubaa daal metti lool te bu ñu seetee ne fi ne Tuubaa rek am réew la dafa dañ ci daayira dafa dañ ci kuréel dafa dañ ci waa bu tarxiya dafa ci ay daara bu tey ci dëkk ba dama fees dëkk ba fees kon bu leen dëkk jugoo ba dem ko dana defar bopp teg ko ci yoon daa jafe te mbir mu nekk sell bi da ci am solo loolu moo tax suñ bi seetaan loolu yërmaane xolam bu yàlla def jàpp na la ci boo leen taalibe yi kenn ku nekk fa nga nekk nga def ko yàlla ngi fet yàlla ngi dëgg yàlla nga gis fa leen gis doo def tubaab jël ko na nga raag nag bi kër ngi maté bi loolu boog suñ bi teggal la taalibe yëpp ku ne fa nga nekk danga toog def ko fa yàlla gis na yàlla dëgg la loolu suñu jox ndigal waa dëkk bi ñëpp waa ko ñaa juboon daamuti kenn ku nekk fa nga nekk def ko fa jox na waa di Islaahu Daara ñu taxaw ko waa Larba fii ci mbaar dañ ko organisé dañ dëggoo dañ def ay waxtaan balaa bis baa ñëw lii day am sax wax tuuti na leen nit yàlla yi ma dama leen jàpp comme service météo danga toog météo ne bis sàngam heure sàngam nga loolu bari dana ñëw barab sàngam lay jaax nanga métis lay daw waaye la mu ci teg mooy kenn ku nekk la nga am tam woyof nga ko jël daw ndax mu ko fa mu yàqu sëriñ si nag dañoo ko teg service météo ñoom dañuy xam li ñu baggal xam na koy fekk dara yi ñëw wax seen borom lii ñëw kat parce que lii ñu bu batt la ñu ñuy def wala bañ am wala bu ñuy ama woyof wala denc def nangam nangam suñu joxe ndigal nañ def nangam
loolu mooy seen taxawaay ci réew mi. loolu la si mu taxaw doxal. te lii ñu koy def muy xasida. maanaam ab taal bu tëdd a tàkk. da nga koy taal da nga koy taal. ak yu bëree ngi nii saa bu dara xewee si mbir day joxe digal nañ wàcce kaamil. nañ def ay sarax nañ def ay berne waaye tamit yu bëri nga tar. yàlla yi buntam dafa bëri. boo fëggee fii mu tëbb fëggal feneen. bunt bi suñu doon ñu ko fëgg maanaam bu ñu tëbbee yàlla na salaamaaleykum. na bisimilah. kon li tax suñu doon digal nañ jàng xasida te it nit yaa rek lay bëgg. xëcc li mu bëgg ak jañ li barakat. te loolu suñ bu doxoon ci xasida yi. lépp loo ragal bëgg mu dàqu xasida mën na ko da joxe. lépp loo bëgg mu ñëw tegu seen xol suñ xasida mën na ko indi. waaw yow suñu xët yi man ahmadillah bi xëy na xalimatin wecc bi ko loolu la. sama mbind suñ tool sama mbind xam nga li nit yi bëgg ab jàll mu ci gën a jafe. suñ tool sama xasida dafay àggale nit ci yàlla. ci lu gaaw te loolu ba yàlla du xool bu nekk nit day bëgg ci borom kilifa da ko daa bëgg ak suñu borom nga àggale ko suñu borom. day jox ko turu yàlla day doog a wër na nga yoon. par gis na la bu nekk sangam na nga am ngay sol na nga am ngay toog. mën na ngaa ci turu ko liggéey ci biir dafay faatu te dox naa ko wala. te mu àgg si borom fi nga xam ne dafay yàq dafa sol mu ngi xësi yow suñu xët yi man alhamdulilah bi xëy na xel ma si wekk la la te li gaaw gën a àggal nit ci yàlla mooy tàgg ko mu tox fi mu ne képp kuy jox xasida daal day dox si diggante mu tox luy gis mu jox ko xasida foofu duñ ko def duñ ko def duñ ko def ba seetaan seetaan bi léegi du ngeen dem fenn fu ñuy foye fu ñuy football fu ñuy làmbe fu ñuy bëree fekk ko jox ko xasida fu ñuy tudd bisu fowukaay kon loolu maanaam am ci am boo koy tàmbali fi mu ne loolu xasida loolu la kii doomu aadama kon ku bëgg ak yàlla mooy li ñu gën a bëgg xasida yi gën a gaaw la ci des mooy jàng ragal la ci des mooy jàng ragal waaw te loolu xasida koy def kitaabati tubashshirul mushaffa min iblis tafuuqu min ifaa kitaabati tubashshirul mushaffa min iblis tafuuqu min ifaa Yonent bi alayhi salaam dafa amoon naqar ci melokaan bi ñuy mel li mu daj ba teg bi lii si yoon naka la dem rek lépp ci saa ku fekk dëkk loolu mu fi dëkk mu xeex loolu julli la ku fekk ñu rey loolu julli la ñoo reyante ñoo xeex dañu war a déggoo dañu war a jàmmoo dañu war a dugalante am ci ñoom loolu dafa am naqar ci Yonent bi alayhi salaam waaye suñu tubaab fa la tàng rek bu léegi sama xasida daan ree kon xasida seen tubaab dañu doon bégte ci xol Yonent bi sa loolu war woon ko dafay dàq iblis te lépp lu ñuy dàq iblis moo ci gën naqaree wax moo ci problème daf ne boo taxawoon kay yor gën xasida ma xasida iblis taxaw nga ne ko mu téeral la kën gi am na jàpp xasida moo ci gën a bëgg mu naan la téeral ma ko nag kon kënul loo gën a ñemee ci xasida seen tubaab te li ñëw lépp li fi iblis yaram kon lépp lu ñu ragal ci àdduna xasida mën na koy dàq lépp lu ñu bëgg ci àdduna xasida mën na ko indi kon lii moo tax suñu tànn xasida dañ ko def dañ ko def te salal ko ba ne ñu bëgg dañ ko am saa bu suñu am lu bëgg ñoom duñ bëgg dañ benn sikki sàkk waaw dañ fexe suñu bëgg rek kon du ko ñëpp waaj te kenn ku nekk faral ko suñu bëgg te def ko rek ab talib di sax ci ndigal rawat na wàkk mantoor dara ne woon na bu ko si tubaab na ko def suñu tubaab na ko def kon li si tubaab wax muy suñu taxaw defoon ko dañ ko def kenn ku nekk fa nga nekk na ko def te am ceeg sell te lii ñu xam ne moo tax ñu koy jàpp ñu fas ko ci mooy mbas bii ci réew mi suñu borom jële ko fi mooy nawet bi ñu tàmbali suñu àggal ko te ñuróo mu amal jàmm mooy jàmm sax ci réew mi te am sa sax jàmm am na fi waaye dafa sax lii yëpp képp ko tax suñu ko da nga woote kon ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ci seen ñëpp na ñëpp sax ci ndigal ci ko suñu bu bëggee ni ko si bëgg si waxee ñoo ko suñu daaw rek dañ defe na noonu yaakaar bu defee li si bëgg rek ñu lañ bëgg dañ ko am ñu ngi sant ñëpp ñu ngi woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi